mbokki jullit yi ginnaaw bu ñu santee yàlla subhaanahu wa taala julli ci yenente bu tedd bi sayiduna muhammadin alayhi salaatu wassalaam ñu ngi leen di ziyaar ci bisu àjjuma bi di leen ndokkeel di leen balu àq di leen bal àq tey ñaan suñu boroom mu boole ñu defal njéggal mbokk yi ñu maase fàttaliku suñu boroom subhaanahu wa taala ci suñuy jamono yépp ci suñu yëngu ak suñu dal te xam ne suñu boroom subhaanahu wa taala dafa wax ci alquran ne fu ñaar nekk moo leen ñetteel fu ñett nekk moo leen ñeenteel fu ñeent nekk moo leen juróomeel mu yàgg sax mu wax ne fu ngeen nekk rek maa nga fa ak yéen kon nañ koy bàyyi xel ci jamono bu nekk suñu yëngu ak suñu dal mbokk yi ñu xam ne suñu boroom dañoo indi ci àdduna joo xam ne da koo tudde bagage nag ku ne xam na ne day diisal boroom kon àdduna ku fi nekk na nga xam ne dangaa yenu bagage bu diis am foo jëm ak moom tey ñaan yàlla àgg fa ak jàmm mbokk yi ñu xam ne àdduna day mel ne danga fiy nekk mu yàgg rek mel ne mosoo fee nekk ndax fu ñuy jaar rek jàll lay doon dunduk doomu aadama doon lu gàtt ci nattuwaayu gàttaayu àdduna muy li àdduna yi gàtt dunduk doomu aadama moo ko gën a gàtt te dunduk doomu aadama fi mu tàmbalee ak fa muy jeexe yépp umpul kenn waaye mën nañu wax ne ak jeexam rek mooy ak faatu la topp ci ginnaaw faatu nag mooy li ñuy wooyee xisaab mooy ñu natt xool sa jëf yu baax ak sa jëf yu safaan ba lan moo ci ëpp lu ci ëpp rek ñu àtte la ca loola bu boobaa nag yàlla na suñuy jëf yu baax ëpp la ca des yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ne man de ni ma demee ak àdduna mooy dama mel ni rek ku dox ba sonn yem ci garab gu sedd ma toog di dallu te xam ne damay jàll kon na ngeen mel noonu ak àdduna daana dénk saxaaba yi lu baree bari di leen wax ngeen bàyyi xel ne àdduna na ngeen mel ni rek da ngeen fee jaar di jàll na ngeen jàpp ne benn doxandéem ngeen rek bu ñëw cib dëkk war a jàll dox jëm ci seeni yitte wala boog ngeen jàpp ne daal ab dëkk la boo xam ne da ngeen fay jaar rek jàll taxawu leen fa sax ndax ku xool dunduk doomu aadama ñaari rek ci lay séddaliku nit dina ñëw ci àdduna def fi ab diir mel na gan gu gane ci barab def fa ay fan waaye nit dina jaar ci àdduna rek jàll ñi nga xam ne sax du fa am sax benn fan Abdullah ibn Umar moomu dénkaane boobu yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ko jeexital na ci moom lool ba daana ko dénk sax ñi nga xam ne ñoo daan déglu ay kàddoom di leen wax ne na ngeen xam ne saa bu ngeen xëyee na ngeen jàpp ne ngoon du leen fi fekk waaye saa bu ngoon jotee na ngeen jàpp ne bët set du leen fi fekk ngir soññ leen rek ci ne jamono bu nekk bul xeeb dara ci def lu baax mbokk yi ñu ngi ci weer wu tedd weer wu màgg muy weer Ramadan lenn ci jullit ñi nag buy ñëw dañuy bég lool am mbégte mu yaatu ci seen xol di ko teeru bu yaatu teeru bu neex jël ci misaal rek suñu sëriñ Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu ni mu daan teeroo Ramadan ku ne gis na ko ni mu ko daan dundalee waaye noonu it la ñu sante ñu defee ko noonu am ci jullit ñoo xam ne bu leen Ramadan di tàggu dana def njàqare ci seen xol ndax danañ xam ne amoon nañ occasion boo xam ne ci def lu baax xamuñ ba xam danañ ko amaat wala déet yal nañu yàlla def ñu fekkewaat ko mbokk yi bu ñuy xool Ramadan ni muy doxee bis yi ni muy gaawee mën nañoo wax bu baax a baax ci suñuy xel ne kon àdduna ndekete nii rek lay demee dara taxawu fi ay fan yu gàtt lay doon rek daal di jàll mooy li wolof di wax ne looy séenu ba séen ko rek xamal ni àgg nga ca te loo àggit weesu nga ko alxasanul basari yu benn doom nitu yàlla bu mag la doon wax ne doomu aadama bi na nga xam ne sa dund ay bis la yuñ dajale mu daal tudd ay weer mu yàgg mu tudd ay at waaye na nga gëm ne bis bu ci manqué rek lenn ci sa dund manqué na maanaam yow sa jëmm manqué nga yëg-yëg boobu nag mu ne yëg-yëg la boo xam ne jullit ñëpp dañoo war di ko yëg jamono bu nekk ci seeni xol rawatina bu ñu duggee ci lu mel nii ba koy génn yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne bépp jullit boo xam ne de Ramadan ñëw na ba génn
te suñ borom jéggalu la tuskare ñeel na la. ndax suñ borom dafa séddale ramadaan ci ñetti xaaj bu njëkk bi muy yërmande, xaaj bi ci digg bi di njéggal, xaaj bu mujj bi muy ak goreel ci sawara. yàlla nañ dajeek ñett yépp. mbokk yi ñu war a góorgóorlu bu baax ci wattandiku ak doyadal ak néewal ci dara lu baax. mën nañu wax ne ñi ngi ci bis yi mujj ci weer wi, waaye nañ gëm ne jëf ju baax la ca gën ma nga ca mujj ga, wal aqibatu lil muttaqin. kon bu ñu xeeb dara ci def lu baax, bu ñu mel ni rek weer wi jeex na. nañ gëm ne lii ci des ko su néew mën naa am la ñuy am ci suñu borom fi lañ koy jëlee, yokk ci suñu góorgóorlu ak suñu farlu. yàlla mën naa def ajjuma ji ñu nekk tey mu nekk ajjuma ji mujj ci suñu weer ramadaan bii ci atum 2023 bii. waaye bu ñu bàyyi rek suñu loxo, nañu wéy di góorgóorlu comme ni ñu ko defee woon ca njëlbéen gi ba tey, wéy di farlu ci suñuy xol, ci laabal ko ak suñuy jëf yu baax. fexe ba mottali ko doonte benn fan lay doon wala ñaari fan ñu mottali ko ci jëf ju baax ak farlu. bokk na ca nag yi nga xam ne am na ci bénéfice lool ci fan yu mujj yi, muy di bëri ak jéggulu suñu boroom, ndax ñu mën a génn ci weer wi ak njéggal. waaye ñu mottalee ko tamit ci bàyyi xel li ñuy wooye muurum koor, tamit loo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ko digle ne jaam bi de bu nekkee ci biir weeru koor ñaar yi du ci mucc. faw rek ci matadeem mu tooñ boroomam, wala ci matadeem mu gàttañ lu ci ay ndigali boroomam. ñaar yooyu yépp nag jéggalu dana la musal ci bàkkaar yooyu, dana la teggil bàkkaar yooyu, waaye génne muurum koor dana la mottalil gàttañ lu yooyu nga xam ne defoon nga ko ci biir weeru ramadaan wi. kon ñu xam ne farata la boo xam ne dafa war ci képp koo xam ne ab jullit nga rek, suñ borom dala koo gàll bu weeru ramadaan jeexee nga génne li ñuy wax muurum koor. yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne buñ koy génnee nañ ko natt ci ñeenti bar ci loxo yi nit ku diggu doomu, moom la ñuy wooyee saa ci arab. ñu xool li ëpp ci li nit ñi dundee ci gox boobu ñu génne ko ca. mu doon loo xam ne it amul mag ak gone, ñépp ko war a génne. képp ku ko am rek te man ko rek war nga koo génne, muy mag muy gone muy góor muy jigéen, ba ci sax ab as gor ak jaam jamono ba ñu am ñépp a ko war a génne. képp ku nekk ab jullit rek génne muurum koor moomu war na la. bu ñuy wax nag génne muurum koor moomu, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne jaamu yàlla goo xam ne na ngeen xam ne day defar seen koor, muy yàqu-yàqu yi ne ci biir koor gi te sag mata di tax wala sag doye di yépp na nga xam ne génne muurum koor moom mën na koo réparer. day laabal seen koor ci caaxaan yu ndawaan yi ngeen doon def ak yu ñàkk solo yi. waaye tamit na ngeen xam ne suñu borom dafa bëgg mu nekk ab añ ci ñi nga xam ne ay miskin lañ ci bisub korité boobu. moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon wax ne na ngeen fexe ba ñiy laaj ci yéen ñi am loraange ba toll ci laaj bisub korité boobu na ngeen leen doyluloo ba duñ laaj kenn. loolu moo tax borom xam yi wax ne kon dañoo war di ko génne buñ ne suba la ñuy wori, boo ko mënee boo xëyee bala ngaa julli ji, waaye boo ko mënee defit lu jiitu loolu it ki nga koy jox mën ko waajale boppam it dara nekku ca. na muy toll nag mooy ci nattuwaay yi mujj def ci at mii ñu nekk te borom xam yépp dëppoo ci mooy kilo ak genn wàllu liibar ci ceeb moo ëpp ci li ñu dundee ci suñu gox bii. àgg nañ sax ci farlu borom xam-xam yi wax ne ceeb bi ñuy wooyee bongo ci lañ ko natt ne ñi ëpp ci nit ñi moom la ñuy jëfandikoo. bu ñu ko dee xayma tamit ci wàllu xaalis ku ko ci bëgg a génne it islaam may na la ko, mi ngi toll ci téeméer ak juróom-ñett fukk. yàlla nañu yàlla nangul te defal ñu koor gu barkeel, defal ñu taxawaay yi ñu doon def ci biir koor gi yépp mu nangul ñu ko, te fulal ñu yool bi nga xam ne moom la ñu dig ci biir koor gi yépp mu fulal ñu ko. yàlla na yàlla barkeelal ñu suñu yëngutu yépp, barkeelal képp koo xam ne suñu borom mayoon na la tawfiix nga séddoo ko ak jaam ñi ngir jàppandal leen seen biir seen koor ci mboolem àdduna bi. ndax gis nañ ne jullit ñi amoon nañ yitte bu baax a baax ci dimbalante ci biir weeru koor bi, muy lu leen suñu borom digal ci jamono bu ne. waaye weeru koor nag dafa ëpp bénéfice, xëy na moo tax ñu gën cee def yitte. waaye yàlla na yàlla nangul ñépp ci àdduna bépp, yàlla na yàlla nangul ñépp ci àdduna bépp, rawatina nag ñi nga xam ne fàttewuñu woon suñu waa dëkk bii nga xam ne mooy Misra
te muy dëkk boo xam ne suñu borom def na fi tawfiix ju yaatu yàlla na fi sax yàlla na yàlla barkeelal ñëpp te baril seen kem haza yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin amin. Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse.